A'uuzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi di yëkkati ay kàddu rek yu bàyyi ko ci Serigne Khadim moom Serigne Moustapha Absa ñi di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te may ko ak wér ak mbooleem njabootuk Serigne Moustapha Absa yëpp mu mel ne liggéey bi nga xam ne moom la baaxoo taxawee ajjuma ci jot muy ajjuma ju nekk ñuy yeesalaat ñaan yi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal sëriñ bi waxtu wu nekk dañ koy jàngal alxuraan fii ci barab bi ginnaaw ci lig ajuma gi ab lim jàngal ko itam ay xasida bu loolu weesoo itam day joxe ndigal ñuy togg ay ñam di ko indi fii ci barab bi ngir ñi nga xam ne ñoo fi nekk di jàng alxuraan ak mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy bàyyi ko ci ay barab di fi ñëw te soxla ko moo tax waxtu wu nekk bu ko defut day joxe ndigal ñu def ko tey jii nag moom sëriñ bi mu jox ndigal koo xam ne kenn la ci moom kenn la ci mbokki taalibe yi di alxaaji sëriñ Wilane nekk fële ci daare sëriñ bi ca saate bokk ci ñiy jàppale sëriñ bi itam ci liggéey bi mu doon ko am pësteef moom la sëriñ bi jox liggéey bi tey mu togg ñam yi nga xam ne moom ngeen jàkkaar lool nii muy ñam yoo xam ne ko gis rek da nga xam ne kii ndigal li ñu ko jox yitteel na ko lool te def na ci pësteef kon nag sëriñ bi day wax ne képp koo xam ne ndigal lim la jox defe nga ko ni nga xam ne noonu la ko digale nga defe ko ni nga xam ne noonu la ko digale nañuy yëkkati ay kàddu yi sant ak ay kàddu yi ngërëm di ko jëmale ci yow kon alxaaji sëriñ Wilane sëriñ bi nee na mi ngi yeesalaat ak cantam ci yow bu yàgg-yàgg mi ngi yeesalaat ak cantam ci yow lu baree bare ndax cant gi xëy na tey jii moom liggéey bii nga def day benn ci liggéey yi nga xam ne moom ngay liggéeyal sëriñ bi waaye ba mu dalee liggéeyal sëriñ bi yàgg na lool te boobaak léegi suñu borom mi ngi koy defal ci liggéey bi tawfeex joo xam ne waxtu wu nekk rek di ciy gën a am ndam kon nag li sëriñ bi wax na ku ma xam sa pësteef danaa la ci dugal mel ne na pësteef boobu la sëriñ bi xam moo tax mu jox ko liggéey bi te ku ko gis xam ne alal ju baree bari la ci def kon sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla lépp lu mu ci jëf lu mu néew rek yàlla na ko yàlla nangul te laqal ko fu yàq yëggut ci barkeb sëriñ Moustapha Absa mi nga xam ne liñ ko liggéeyee lépp moom lañ koy indil ndax ku xam sëriñ bi xam ne lii moom bokkoon na ci ab liggéeyam mooy def ay sarax ak joxe ay ñam yoo xam ne da koy jox mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi kon nag jàpp naa ne ndigal li képp ku ko sëriñ bi sant rek dalaay yéene aw yiw yéene la tiyaaba yéene la njariñ kon nag dañuy ñaan yàlla suñ borom nangu ko ba boole ko ci jëf yam gën a gërëm boole ko ci jëf yam gën a nangu ci barkeb sëriñ Tuubaa sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal nga dem ba nga xam ne lépp luñ fiy def nga dem ba mennum yow rek nga man ko mane ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee ñaan googu itam sëriñ bi nee na mi ngi ñaan mu làmb mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ndax sëriñ Seexuna Géey
moom Baye Serigne Gueye itam moom ajjuma ju jot day indi ab añ fii ci barab bi kon sëriñ bi nee na mi ngi yeesalaat ak cantam. Serigne Cheikh Gueye Bayla itam am na ay ñam yu mu fi indi léegi ay xéewal moom tamit sëriñ bi nee na mi ngi yeesalaat ak cantam bu baax. Serigne Moustapha Kara itam am na ay boisson yu mu fi yónnee akum ndox moom it sëriñ bi nee na mi ngi sant mi ngi yeesalaat ak cantam bu baax ndax moom ba mu doonee tuut tànk rek la ko sëriñ Modou Kara yëkkati jox ko sëriñ bi boole koog mbooleem rakkam yëpp ñoom ñëpp jaar nañ ci loxob sëriñ bi te kóllëre googee xam na ko bu baax a baax ci waxtu wu ne mi ngi koy topp mi ngi koy sàmm seen kon sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ñaan yàlla nangu lépp ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seex Bamba ne su ko joxoon balaan ma Seex Ibra Faati lay yamal maqaama mbaa mu yam ak Seex Ibra Faal maqaama di ram ay kuréel bisul xiyaama mbaa mu yam ak Seex Ibra Faal maqaama di ram ay kuréel bisul xiyaama boobee ba tey maam Cerno Ibra Faati mas la tàggoog Bamba fil adaati te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko baam te du ko laaj te lum ko laaj mu jox ko te lu mu soxla Cerno Faati faj ko jiwaay ma ne sulaful maqaamaam ak i nga ne lam lu dul bisim xiyaama jiwaay ma ne fula xalam maqaamaam ak i nga ne lam bisim xiyaama